UCAB FM. li gën a fës ci yéene kaay. Papa Saer Mbaye. Bismillah tegu loxo Barthélémy Dias daanaka yéeni kaay yu bëri moom la ñu xëy kenn ku ci ne ak nanga koy nettale sunu naataangooy xëy di ñu xamal ni kii jiite liste Yewwi Askan Wi ci capital bu Sénégal bi di Ndakaaru Njaay dañu ko tegoon loxo ginnaaw doxantu bu doon ko amal yéeni kaay bi xëy di ñu xamal ne àllarba ji kay ci suba tàngoon na jëri ci Barthélémy Dias mi doon amalub doxantu ca Ndakaaru yéeni kaay bi xëy di ñu xamal ne ñenn ci ay ñoñam la àndaloon doon amalub doxantu police gàntal ko sunu naataangooy di ñu xamal ne ginnaaw bu ñu ko tegee loxo tere gu dañ doon tere ab dajaloo loole moo tax préfet joxe ndigal ngir nag ñu jàpp ki nga xam ne kon moom moo di Barthélémy Dias yéenekaay bi xëy duñu xamal ne préfet bu Ndakaaru ci ab communiqué bu génnee na ko di tere bépp ndajem politique boo xam ne kon amuñ ca ndigal loolee moo tax mu joxe ndigal ngir ñu jàpp kii di Barthélémy Dias yéenekaay bi diñu xamal kàddu yi nga xam ne kon moom Barthélémy Dias jot na ko caay yëkkati ne nag am na sañ-sañ ak ndigal doxantu ni mu ko bëggee fu mu ko bëggee te waxtu mu ko bëggee te du gis kenn koo xam ne kon dana ko ci gàntal Le Quotidien yéenekaay moo xëy duñu jottali kàddu yi Barthélémy Dias mi nga xam ne kon dellusiwaat na ci li nga xam ne kon moo waral ak jàpp gu jàpp nañu ko ne nag doxantu bu bëgg na koo doxantu ci na mu ko bëggee du kenn ku ko mën a tere yéenekaay bi di Walfadjri di ñu xamal nag ne jàpp gi nga xam ne kon moom la ñu jàpp Barthélémy Dias laataa ñu koy bàyyiwaat loole nag coow bëri woon na ci lool ndax ku jëg politique yi kenn ku ci ne yëkkati nga say kàddu di ñaawlu mbir mi nga xam ne kon moom lañu ci gisee yéenekaay bi xëy di ñu xamal nag ne lii mbaadu ay pexe yoo xam ne kon lii di nguur gi dañu koo jël fas yéene ànd ak takk der yi ngir gàntal pexe yi nga xam ne kon ñoom ñooy di ku jëg politique gi ba lépp loo xam ne kon doon na seen ak yelef ñu mën leen koo xañ yéenekaay bi xëy duñu xamal ne kilifa yi fi teewal nguur gi rawatina préfet yi ak sous-préfet yi seen taxawaay doon na loo xam ne kon buñ ci sàggantuwul yéenekaay bi moo xëy duñu xamal ne mën nañoo dugg ci guutu gu ngir génn ca dana doon loo xam ne lu jafe la yéenekaay bi de Le Témoin xëy diñu xamal ne jàpp nañu ko kii nekk ci kujje politique yi di Barthélémy Dias mi nga xam ne kon dañu koo tere lépp lu jëm ci wàllu ko dajaloo yéenekaay bi xëy diñu xamal nag ne préfet bu Ndakaaru moom génn na ci ab bataaxal doon ab décret boo xam ne kon ab arrêté la bu da ci tere lépp loo xam ne kon jëm na ci wàllu ko dajaloo bu amul ndigal Barthélémy Dias ne nag luñ ci mën di nemmeeku loolee ñu koy aaye du kenn koo xam ne kon mën ngaa tere mu def ko police ak kum ci mën di doon yëkkati na ci ay kàddoom police yéenekaay bi xëy di ñu xamal ne ci àndandoo ko préfet ñoom nag jamono ji ñoom ña ngay woteel ki nga xam ne kon moom moo di Barthélémy Dias su naataangoo yi ñoo xëy di xam le ne mbaadu li nga xam ne kon moom la nañ koy jàpp ak baax duñu ko gën a may doole moom ki nga xam ne kon moom moo di Barthélémy Dias sunu naataangoo yi xëy di ñu xamal ne moom kii di Barthélémy Dias mi nga xam ne mooy candidat bu coalition Yewwi Askan Wi ca Ndakaaru moom nag ay yoon a ngi nii ñu di ko teg loxo ko bàyyi yéenekaay bi xëy di ñu xamal ne préfet bu Ndakaaru police ak ñi nga xam ne kon ñoom ñooy kilifay nguur gi yéenekaay bi xëy di ñu xamal ne baadu dañuy dooleel kii di Barthélémy Dias te xamuñu ko Le Témoin yéenekaay moo xëy di ñu ko nekk ci fàttali sunu naataango yi di ñu xamal ne fukki fan ci weeru novembre wi ñu weesu loon ko njëkkoon a teg loxo moom ak ñeneen ci kujje politique yi ku ci mel ne Ousmane Sonko bokkoon na ca laataa ñu leen di bàyyi yéenekaay bi xëy di ñu xamal nag ne kii di Barthélémy Dias nee na génn gi moom kenn mënu ko koo tere ni ki ci alxames ji bu fukki waxtu jotee dana génnati yéenekaay bi xëy di ñu xamal ne luñ ci mën di nemmeeku moom kii di Barthélémy Dias ma nga yëkkatee kàddoom ne nag doxanto bi mu bëgg a def du kenn ku ko mën a tere L'Observateur yéenekaay moo xëy di ñu jottale ay kàddoom ba tey sunu naataangoo yi di ñu xamal ne maire commune d'arrondissement bi di Mermoz Sacré-Cœur nee na daal li nga xam moom moo jëm ci wàllu doxantu bi du gisul kenn koo xam ne kon danga ko ci mën a tere ba tey yéenekaay bi di ñu xamal nag ne luñ ci mën di nemmeeku moom kii di Barthélémy Dias dogu na ci taxaw na ko ca Libération yéenekaay xëy di ñu xamal ne Barthélémy Dias nee na xoqatal gi nga xam ne kon moom lañ ko bëgg a def du ko nangu tey du ko nangu ëllëg te nag jamono ji luñ ci mën di nemmeeku lu jëm ci wàllu woowule moom dana taxaw ci lépp loo xam ne kon doon na ci àqam ak yelleef mu mën koo am yéenekaay bi ba tey duñu xamal yeneen kàddu yoo xam ne yëkkate nañu ko muy ki fi nekkoon jëriñ doon Abdoul Aziz Tall moom nag ma nga yëkkatee kàddoom di artu mboolem ñi nekk ci langue politique gi moo xam ci nguur gi moo xam ci kujje politique gi ba ci takk der yi ne nag li nga xam ne kon moom mooy raam bu jàggantul ci ñag bala yëm nañ ca bàyyi xel mu doon fitna ji nga xam ne kon jamono ji saa su ne ñu ngi koy yërndu yéenekaay bi xëy di ñu xamal ne Abdoul Aziz Tall neen lii moom nan ko bàyyi xel Sud Quotidien moo ñu jottalee kàddoom naka luñ ci mën di nemeeku démocratie dëggantaan mooy jamono ji li nga xam ne kon moom la soxla ci wàllu ko nokki mooy ngelaw loo xam ne kon ngelaw lu féex la di oxygène waaye nag ay grenade lacrymogène moom ab démocratie soxlawu ko benn yoon igfm.sn moom ma nga ca kàddu yu xalifa général bu Medina Baye ma ngi ko yëkkati sunu naataangoo yi xëy di ñu xamal ne kii di Cheikh
Cheikh Mahi Ibrahima Niass moom day ma nga yëkkati ay kàddu yu mbetteel dëggantaan ci taxawaayu way politique yi nee na nag ni nga xam ne kon moom lañ leen du séentu lu ci bëri daanaka taxawuñ bu ñuy wax politique Khalifa Médina Baye bi ne nag lépp lañ ci war a dégg rek mooy luy defar dëkk bi loole nag daanaka bu ñu koy xool ñi nekk ci wàllum politique bi moo xam nguur moo xam ci kuje politique ku ci ne la ca waroon doon sa taxawaay dëggantaan mooy lu nu mel mooy fexe ba taxawu askan waaye nag jamono ji xiroo ngaayoo bu ñoo ngi ko cay nemmeeku kii di xalif bi naqarlu na ko lool igfm.sn moo xëy dinu ko nettali ci wàllu ko politique beek coow li fi ne Vox Populi yéene kaay ma nga ca Soham Wardini mi nga xam ne moo nekkoon meeru Ndakaaru su naataango dinu xamal ne samp na ndëndëm te dëggal na ko yéene kaay yu bëri del si na ci ndaje taskatu xibaar yi doon na ko amal moom kii nga xam ne kon moom moo di Soham Wardini ma nga yëkkate ay kàddam di sàkku askanu ngir rek ñu gën koo bàyyi xel ne nag li nga xam ne kon moom moo di taxawaayam lu mat a bàyyi xel la sunu naataango Le Soleil itam ñoom itam del si nañu ci Dakaractu.com ma nga ca lakk gi nga xam ne kon moo amoon ci dëkk bu sell bi di ki at lañu ko doon màggal ni ki démb yéene kaay bi nekk ci internet bi xëy di nu jottali kàddu yi nga xam ne kon ñii di jaaykat yi nekk ci marché Ocass ñu ngi koy fàttali ko li nga xam ne kon moom moo di lakk googale yéene kaay bi xëy di nu xamal ne bëri na si ay jaaykat yu mbetteel dëggantaan lañu ci am ndax kat nee nañu dige yu digam nañ leen ko ca ci kilifa yi fa ñëwoon doon leen xool si daanaka lu ci bëri dara ci suñu ko ca ñoom nag fësal nañ seen ñuggu xool ci li nga xam ne kon moom di ndaje taskatu xibaar doon nañ ko ca amal Dakaractu.com moo xëy dinu ko ca nettali eMédia.sn moom ma nga ca la xew ca Mali su naataango dinu xamal ne daan yi nga xam ne kon waa CEDEAO teg nañu ko ci kaw kilifa ya loole nag fi mu toll yaat na loolu toll si téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñeent ci ay kilifa yu nekk ci bopp réew ma bokk na ci ilimaani jëwriñ ja ñoom ñëpp dañ leen teg ay daan sunu naataango yi xëy dinu xamal ne lañ leen tere bokk na ci wàllum tukki waaye tam seeni am loole dañu ko ajandi eMédia.sn moo xëy dinu ko nettali dinu xamal nag ne si ñooñee kon bokk na ca ki nga xam ne kon moom moo di ilimaani jëwriñ ja di Choguel Maïga ak ñeneen ci ay kilifa yoo xam ne kon ràññee nañu leen fa kii di jëwriñ ji wàllum biti réew mu moom di Abdoulaye Diop moom kacca nañ ko ci daan yooyu le yéene kaay bi xëy di nu xamal nekk ay jafe-jafe yi nga xam ne kon Mali moom lañ jànkoonteel moom lañ bëgg a wut ak saafara Dakaractu ca lañu koy jeexale ñu ngi ca mbas mi di coronavirus sunu naataango yi di nu xamal ne réewum Sénégal ni ki alxames si tey ji fukk ak juróom-ñetti fan ci weeru novembre atum 2021 réew mi yëpp ñaari nit lañu gis ñu am ci doomu jàngoro ji am na ñaar ñu ko amoon wér nanu du kenn kuñ ci lim ku ci faatu réew mi yëpp ni ki tey ji juróom-benn nit la waa kër docteur Tim di leen ca faj ci ñooñi ñett ñoo ne Sowétas mbokk yi yéeni kaaya ngoog dig di jëlëg incha allah. UCAB FM. li gën a fës ci yéeni kaay. Papa Saer Mbaye.